أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما عونك يا معين وبك نستعين أولئك القوم لا يصحى جليسهم إذ يكسبون المريدين الشهادات طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات mbokk yi seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Gana Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu mas naa wax Sëriñ Daam Abdourahman Lo radiyallahu taala anhu ne ko ni ma jeexe ci yàlla ak yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ni nga jeexe ci man min asheytaan rajim loolu li muy tegtale mooy ak sori gi nga xam ne sori na ko jeexal ay mbiram ci Sayxul Xadim alhamdulilah Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu nee na wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin ni ko ab sëriñam xame sayyidina la koy xame muhammadin loolu daf ñuy soññ ci wa ala alihi wa sahbihi wa sallama diggante ak suñu wasila yi nga xam ne ñoom lañu jébbalu waaw na ko yaa mu'inu ndax ñoom ñoo dox suñu diggante ak Sayxul Xadim ulaa'ika al qawmu laa yasxaa jalisuhum xaadala wallaahu maxtaaralahu nee na yaksibuuna al muridina shahaada yar leen gone yi tuuba li jàngal leen muridin saadixin lahumu te moytu nasaraan bi bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu nee na seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Gana li wolof di wax fot Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu mas naa wax loolu wax ju yàqu la Sëriñ Daam Abdourahman Lo ndax fot jami allahu taala anhu ne ko tàggoo gi noppam taxul ni ma jeexe ci yàlla ak yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam mu fot-foti ni nga jeexee ci man wér na loolu li muy tegtale loolu mooy ak sori gi nga xam ne loolu la ñu bokk jeexal ay mbiram ci Sayxul Xadim li nga xam ne moom la ñuy jubal Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu di ko waajal muy bis bu màgg boo xam ne taalibe bu nekk Sëriñ Gana Misral Maxtaar ab sëriñam xam moo koy def di ci sant ak delloo njukkal noonu laa koy xadim loolu sant ak delloo njukkal soññ ci góorgóorlu lu war la ci ab jullit suñu diggante ak suñu wasile yi nga xam ne waaye rawatina ab taalibeeb Sëriñ Tuuba ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama dafa wax ne Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu nee na nit bu sant yàlla leen gone yi loolu nag mooy wane leen doomu aadama fi nasaraan am rek siiw na ci moroomu doomu aadama Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu nee na moo tax Sëriñ Seex Coro li wolof di wax am waxoon ne taxalewut mbaam ak i noppam Sëriñ Tuuba ñëwul jamono loolu wax ju yàqu la ñëpp dañuy faatu dem sawara ndax fat jami def loolu nag moo waral ñu tàggoo gi noppam taxul Sëriñ Tuuba di ko delloo njukkal Sëriñ Gana Misral Maxtaar nag dëkku ci am ci bis bu mag boo xam ne moo tax daf koy def di ko ànd ak soppe yi mu def ko fukki fan mbokk yi ginnaaw loolu ci weeru février alxames bi di jëm di leen fàttaliwaat nee na mi nga xam ne loolu taalibe yi di ci woo mbokk yi nga xam ne moom la ñu jubal di ci woo mbooleem kilifa diine yi bis bu mag boo xam ne waaye di ci woo mbooleem Sëriñ Gana Misral Maxtaar moo koy def di sant ak delloo njukkal Sayxul Xadim leen koy fàttali di leen ko bàyyi loo xel ak delloo njukkal nag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi lu war na ci ab julit wa barakaatuhu waaye rawatina ab taalibeeb Sëriñ Tuuba ndax yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama dafa wax ne képp ku santul nit du sant yàlla loolu nag mooy wane ne doomu aadama xiiwal ju mu am rek ci moroomu doomu aadama la ko suñu borom subhanahu wa taala jaarale moo tax Sëriñ Seex Coro radiyallahu taala anhu waxoon ne bu fekkee ne Sëriñ Tuuba ñëwul jamono kon ñun ñëpp dañuy faatu dem sawara